gis ngeen jàpp littoral bi tali baa ngi nii bii mooy VDN extension bi dem ba Tivaouane Peulh côté bii dañ ne bu ko kenn laal parce que fii domaine public la mais ñoom xam nga nu ñu def bàyyi ci filao yi nga xam ni yow boo rombee doo gis ni ci biir ñi ngi koy tabax kaay ma woon la def nañ ci seen tali bu xonq jaay côté bi yëpp te fii dañ ne woon bu ko kenn laal ñu caxatee ko. I'm gonna show you right now so you guys can see what's going on. gis nga filaa xam nga lii boo rombee ci kaw tali bi doo gis da ngay yaakaar ni dañ ko bàyyi noonu ndekete yoo ñu ngi ci biir di tabax gis ngeen tali bu xonk bi ban yoon la fiw lu mu fiy def kana fata gis ngeen cëppeelante la de lu waay xamal moromam na ko wax lu waay xamal moromam nee naa la na ko wax mënu leen jàpp suufu dëkk bi sàcc ko caxatee ko mu ndara niil noonu gis ngeen géej gi moo nekk ne géej gee ngi na le gis ngeen